ñoo nekk ci live bi ñaata personne ñoo nekk ci live bi direct bi ñaata live ñaata personne ñoo nekk ci live bi direct bi ñaata personne 6000 wala 4000 wala 5000 wala wax leen ma ko ci commentaire yi je vois rien hein, parce que on signale live là on voit xam ngeen ne tey dafa am lu yéeme lu am mooy waa Iran tey dañoo génn di manifester ngeen déglu ma wax leen waa Iran tey dañoo génn plus de génn bu ñu génn tey nag dañoo fenloo Israël ak États-Unis parce que waa Israël États-Unis ñoo waxoon Téhéran jeex na rey nañ généraux yi Ray Jabani ak Arashki génn na ak le général Safi bi nga xamante ne moo géré lépp luy drone kamikaze yi dafa génn tey loolu nag humiliation totale la bu gën a naqari tey sioniste yi loolu moo am tey Washington Post, New York Times, Reuters, tous les médias ñu wone ne lii moo jaaxal gars yi d'abord beneen bi nga xamante ne moo gën a fës américains yi teg ko tey wax ko tey mooy dañoo teg plus de 10 millions de dollars américains ngeen déglu moo wax leen 10 millions de dollars américains 10 millions de dollars américains 10 millions de dollars américains la États-Unis teg ci table yi nekk fan la général Safi nekk fan la officier yi nekk pour ñu fay la xaalis kon ngeen xam ne que États-Unis jaaxle na combien de personnes gars yi tapoté leen comme ça quoi laay baa ngi ñaata personnes ñoo nekk ci live bi vous êtes combien de personnes gars yi tapoté leen quoi tapoté nii comme ça tapoté leen mu gaaw 10 millions de dollars historique Baye Niass merci dama leen di jox benn historique bu ndaw boo xamante ne ñu delluwaat 2 ans ci ginnaaw 3 ans ci ginnaaw pour ñiy bëgg géo merci dama leen di jox benn historique bu ndaw boo xamante ne ñu delluwaat 2 ans ci ginnaaw 3 ans ci ginnaaw Mohamed Al Sharar ñu koy wax Mohamed Al Sharawi xam ngeen mooy kan mooy actuel président Syrie
kooku dafa bokkoon ci branche Al-Qaïda. États-Unis 57 millions de dollars la tegoon CIA moo ko tegoon. Israël ñàkk nañ gars yi tapatee partagé le live pour ngeen xam ne que gars yi ñàkk nañ pour ngeen xam que gars yi ñàkk nañ mooy 4 ans ci ginnaaw bi ñu tegee loolu ci Mohamed al-Shara actuel président Syrie kooku nga xamante ne moo def coup d'état Bachar Hassan maanaam jihadiste la kan moo ko jàppale. kan moo jàppale jihadiste boobu nga xamante ne États-Unis moo ko doon recherché comment se fait que américains yi 4 ans ci ginnaaw ñu koy recherché léegi américains yi dem ba di dooleel kooku ba kooku war a renforcer pouvoir Bachar Hassan ànd ceeg ak ay Kurdistan yi PK yi ànd ceeg yeneen jihadistes yi ñu renforcer nguuru Bachar Hassan Bachar daw dem Russie Mohamed al-Shara jamono ji mooy diriger Syrie. ki nga xamante ne 4 ans ci ginnaaw moom la doon Amérique ba xamee ni le nouveau guide fan la nekk pour ñu mën laa fay xaalis kon ngeen xam ne américains yi jaaxle nañ Israël jaaxle na. léegi nag manifestation yu am tey merci gars yi pour les cadeaux Bouba merci. bind leen cœur vert yi il faut faire des cœurs verts tapoter leen ngeen def cœur vert yi. Eva merci make-up Zeyna merci Moustapha merci gars yi partagez le live bi ngeen tapoter on signale le live. Matabou Sonko merci I see you gis naa la Abdallah Laay Binta Ñaan merci. Les amoureux de la géopolitique vous êtes là avec moi? Où sont les étudiants? Où sont les élèves? Où sont les marabouts? Où sont les connaissances? Où sont les commerçants? Vous êtes où? Partagez le live. Où sont les talibés? Ana Baye Fally ana Yaay Fally ana ñi bëgg géopolitique ana ngeen fan ngeen féetoo tapoté leen gars yi ma gis leen gisuma leen de gisuma kenn ci yéen partagez le live bi na jóg 7000K dañoo def restriction tant que joxewu leen ay cadeau restriction bi di jàll parce que dañoo def restriction live bi da ngeen di joxe cadeau yi kër pour restriction bi mën a dañ ñu ngi ci 7000K aca na gaaw dafa war a daw amul arrêt day daw da ngeen di joxe cadeau yi kër pour restriction bi mën a dañ ñu ngi ci 7000K aca na gaaw dafa war a daw amul arrêt day daw leneen li ngeen war a comprendre tey ak li am mooy l'avion ravitailleur américain di jar une centaine de millions de dollars américains bokk parmi les avions les plus chers